le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop mbokk yi bés bi ñu doon xaar agsi na les 15 ans de Ndiaye production 15 ans d'existence d'expérience et de réussite mbokk yi bésu le 29 mai Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am mbër yi amateurs yi reporters yi communicateurs traditionnels yi képp koo xamante ne ni sponsor nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye mi ngi lay invité ci bés boobu grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2 trompeur numéro 2 ak Boy Diop ci bés boobu lu ñuy bëre sox numéro 2 ak Farou Jar ak yeneen i combat espoir dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop mu bégal amateurs yi sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye global business. jërë ngeen jëf mbokk yi suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ñëwaat nañ fii Tëngéej seet si doomu Dangu mu bëre dimanche passé combat bu am solo digganteem ak Jordan yàlla may ko ci ndam ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom rek ci combat boobu noonu waxtaan ak moom tamit ci carrière bi ndax yaakaar naa ne palmarès bi riis na ku bëre plus de 20 combats am ci nombre de victoires yi nga xamante ne moom la ko ci am mu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu rek waxtaan ak moom tamit ci potentiel adversaire yi dama lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp ñu waxtaan tuuti gannaaw bu ñu la félicité doomu Dangu. waaw mais ñu ngi nuyu àdduna yëpp di nuyu waa Lutte TV Lamine di la nuyu ci dérangement bi ñu ngi lay maasaw bu baax a baax di nuyu àdduna ñëpp di nuyu aussi ñi nga xam ne suma carrière boobu ba léegi aussi gudd na yàgg na et ñoo ngi may accompagner et di aussi nuyuwaat ñi nga xam ne suma combat bi passé ñëpp ku ñu xam ku ñu xamul ak yëpp maanaam jàppale nga suñu rek lu ñu yëgul sax maanaam ñu ngi lay sant di la gërëm di leen maasawu waaw di nuyu aussi fi ñu toog nii muy suma kër Seynou nga xam ne aussi Seynou suma grand frère moo ko moom suma lépp moo ngi si ay xat-xat sax ay jafe-jafe Ibou Gueye di ko nuyu moom ak Cheikh am Pam Mas waaw ak soxnam aussi ku baax Amina Giro waaw ñu ngi nuyu àdduna ñëpp daal. loolu am na solo nga jóge ci benn combat mais wàccaay bi yàggoon trop comme ni mu koy waxee jàppoon nañ date bi après yàlla dogal mbas bi ñëwaat ñu pousse ko ñu jàppaat ko pour le 3 avril ñu poussaat ko parce que dañu nekkoon ci biir koor gi wàccaay boobu noonu est-ce que demul woon ba perturbé maanaam guddaay bi est-ce que demul woon ba perturbé seen wàcc. waaw perturbé woon na ko nag wax dëgg yàlla perturbé woon na ko lool sax parce que combat bi def na 1 an 1 mois avril daaw la ñu jëloon avance et yàlla def aussi deuxième cas kii Covid bi dugg ñu pousse combat yëpp mais bi ñu poussé combat yi aussi ba wàcciwaat làmba ji gis nañ ne promoteur yëpp si délai 3 mois bi ñu ñëpp demoon nañ tëgg sëf ñun bon jàppoon nañ ne ñun sax sayee quoi amatuñu benn contrat ak promoteur bi et aussi après bon par la suite mu fekk aussi amuñu combat ci diggante bi promoteur bi ñëw waxtaan ak ñu négocier bon ñu ne amuñu combat pourquoi pas ñu continuer combat bi. ngeen continuer combat bi adversaire bi nga ko jëlee ñëpp jàpp ni moom moo la ëpp doole parce que gis nañ ni géant la moo la sut moo la ëpp ndax loolu la nga ko waajaale combat bi. waaw non loolu man jaaxaluma woon man loolu lu tax jaaxaluma woon mooy man xamoon naa li nekk ci man ak la ma doon liggéey te boo nekkee ci làmb nga war a yéeg au chemin nga am mban bokk objectif boobu laa am ci làmb nekk au chemin fi gaa yëpp di àgg du ay gudd rëy moo la war a jaaxal ci làmb mën nañ la jox koo xam ne yaa ko gën a gudd rëy taxul yow nga jàpp ne yaa ko ëpp doole mais noonu la demee aussi si ku gudd rëy jàpp ma ne moom ëpp doole moo tax jaaxaluma woon ci dara wax dëgg yàlla. mais gisoo woon am na différence par rapport ak adversaire yi nga mujjee woon a am amoon na différence. waaw non différence bi moom xam nga différence bi mën na nekk sax lu ñu arrangé différence bi moom mën na nekk sax lu ñu arrangé boo xoolee tey jii combat bi ma bëri naa ay combat yu ko gën a intense yu ko gën a metti donc différence bi nit ñi ñoo ko gisoon nii rek mais man xamoon naa ne au fond de moi bon ak lu mu mëntoon liggéey ak lu mu liggéeyoon mënul woon indi lu ma jaaxal parce que xam naa ne jour ji moom mënu ma woon gën a pare ci dara. question bi mooy jàpp ma ni mas nga bëri ak mbër bu ko ëpp doole wala yow jàpp nga ni ñi nga bëri loolu am na ñu ko ëpp doole. non c'est-à-dire xam nga doole moom si gis-gis rek si boo xoolee si gis-gis sax nit ñi dañuy jàpp ne moom moo ëpp doole mais man en personne xam naa ne ëpp ma doole te biñ dalantee moom xam na ne aussi ëpp ma doole mais bon macha allah nag ñu ko yàlla bindee. léegi dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi ni ngeen bëri yéen ñaar ba chute am parce que moom contesté na moom ak manager am dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi. waaw mais dañuy sant yàlla rek parce que bon làmb moom noonu la bi ñu ñëwee ci combat bi am na lu ñu indi woon moom tamit am na lu mu indi woon mais ñun bi ma ñëwee ci combat bi li ma indi woon rek laa def mooy li ma doon wax loolu laa mës a gëm man tu ma ñëwee damay def li ma war a def bi ma ñëwee aussi Leewtoo naa may ko round d'observation mais gis naa ne su ma fa taxawee
dina nekk combat bu timide wala combat bu soof et aussi li ma doon liggéey rek entraînement rek ma ñëw appliquer ko et suñu borom defal ma ci ndam. am na ñu doon xaar combat bi nga xeex ci parce que ñu bari dañu jàppoon ni xeex bi mooy sa arrangement mais daf mel ni contraire nga andi muy bëre lan la da nga doon wane ni mën nga bëre comme mën nga xeex wala da nga ni jàppoon ni boo xeexee ak moom du la arranger parce que moom mooy. non ñàkkuma déranger sax yàlla xam na ne mënoon naa ñëw xeex bi may dem ci combat bi ñaar yëpp laa préparé woon ñaar yëpp mais li ma gënoon sama priorité moo doon bëre loolu laa njëkkoon indi mais li ma doon def noonu maanaam su yàlla defoon antawul bëre bi antawul damay xeex bëre. mais bëre bi nga jiitaloon. moom laa jiitaloon. parce que da nga bëggoon wan nit ñi ni mën nga bëre. waaw non dafa am combat bi li mu man bokk li nga xam ne gis nañ ne moo gënoon yomb ci man pour ma jaar fa am ndam yoonu bëree ci la woon te bëre bi warul woon nekk ci kaw ci suuf la waroon nekk waaw. mu mel ni jaxasoo am na ci seen jàppante yi yéen ña ànd ngeen rëpp ba jàpp na ne foofu sax teg nga sa ji ci suuf ndax loolu am na. non loolu moom jigéeñul sax am parce que yaakaar naa ne moom image man du ma saabu du fóot boppam image yi moom comme ni ñu koy waxee rek ñëpp yor nañ ko moom su gisee image boo xam ne tey jii su ma bopp laal na suuf mais na dem def recours te def na recours sax nañu xaar rek ñu àttañu mais ba fi may waxee nii moom xam naa ne maa am ndam te may amaat ndam incha allah. recours yow jàpp nga daal du ko may dara. may amaat ndam man xam naa ne may amaat ndam parce que jigéen ñu ma sax loolu muy wax. nga continuer ci yoon bi nga xamante ne moom nga nekk wax naa ko sànq yaakaar naa bëri nga plus de 20 combats est-ce que mën nga ñu leeral palmarès bi fi instant fanat 21 combats laa def maa ngi def 21 combats am 17 victoires 4 défaites damay lim ci 4 défaites rek Garga 2 moo ma daan Tyson 2 Pape Tine ak Daram daan waaw. 4 personnes yooyu ñoo la daan. kon nga am 17 victoires nit nekk na roi des arènes sax te amul 17 victoires nan moo tax nga am 17 victoires te eggugoo fi nga war a egg ci la. waaw benn da ciy bokk mooy tey jii ñun dañoo amoon opportunité boo xam ne dañu daan bëre 3 wala 4 combats benn saison parce que boobu tey jii amoon nañ maire boo xam ne ku mu oo pour ñu tëggal ñu def ñuy tëggal waaw te aussi ñu daan entraîner aussi régulièrement man dama daan bëre sax combat xam ne une semaine laa ko jël. dama daan bëre combat xam ne sax une semaine laa ko jël boo gisee lu tax combat yi xaw a bari loolu si la. non loolu bi da si bokk benn mooy ñun ñii comme dañu amoon opportunité boo xam ne man bi may génn Pala Meng su ma di jaay axaan la mu daan ma tëggal chaque saison daan naa def 2 wala 3 wala 4 combats am na saison boo xam ne su ma juumul sax def naa 4 combats bëre Tëngéej foo si gis stade rek man bëri naa fa loolu yokk na li tax tey jii suñu nombre de combats bari loolu bokk na si man bëri naa combat yoo xam ne wax naa la sax si une semaine maa Garga 2 suñu combat si une semaine la taxaw maa naan di faal grand combat la si 15 jours la taxaw loolu bokk na si. beneen bi aussi tey jii lu tax tey jii bon boo gisee suñu palmarès ñu def ay 21 combats te mënuñu àgg par exemple fii gars yi àgg mooy tey jii suñu potentiel adversaire dañu nanguwul jël te ñun ay mbër la nga xam ne dañoo bëgg a bëre boo xoolee tey jii man ñi may chance ñi nga xam ne man ñoo may chance ci làmb su ma juumul ñaari mbër ñoo ma sa may chance ci làmb ci 21 combats Pape Tine moo ma njëkk a may chance ci làmb ak Tyson 2 mais ñi ci des ñëpp soit que dañuy nekk suma morom wala man ma may leen. waaw moom may leen chance quoi non Naaru Sogas bi ñuy bëri sax peut-être moo ñu jiitu si làmb mais boobu wane nañ preuve si làmb yoo xam ne tey jii ñun suñ ko bañuloon moom mënuñu woon bañ. waaw non mooy njëkk a bëri bi rek des fois xam nga mbër dina la njëkk a bëri mais di nga toll foo xam ne sax yow da nga koy dépassé loolu day am quoi waaw. potentiel adversaire yi nga xamante ne da nga jàpp nañ la waroon a jëluñu la instant bi say potentiel adversaire ñan la. non bari na lool yaakaar naa ne fi ñu toll moom lay waratul am parce que mbëri moom suñ la bañee rek. des fois du ñu sax indi prétexte dañ lay bañ parce que bon doo sax yow comprendre li tax ñu lay bañ mais fi ñu toll nii moom comme li nga wax rek man dama bëgg ay combat jànq laajuma soxlawu ma benn koo xam ne dañ naan doomu Dangu moo ko man soxlawu ma loolu bépp amateur yi maanaam li ñu bëgg mooy ay combat choc man pare naa pour bëree combat choc ak fi ma toll ak fi ma agsi kenn rek laa xam ne moom laay demandé ñaan ko chance ci làmb muy Gouye Gui parce que bëre naa ak ñu ma bërelul wala def na ci làmb lu ma deful moom laay ñaan solennellement pour bëre ak moom waaw mais ñeneen ñi keneen koo ma fi limal ci ñi nga xam ne war nañu bëre ñaanuma ci kenn sens. mais lan moo tax ngay ñaan Gouye Gui sens Gouye Gui da nga foog ni fii rek jaar ak moom. ñaan sens tey jii mooy tey jii dañu gis ne moom bokk na ci mbër yi nga xam ne tey jii moo ci gën a logique ci parcours bi muy def bokk na ci mbër yi nga xam ne tey jii nekk na ci benn dynamique demoon na ba àgg tourné na may sens Siteu
saisir ko tourné waat na may chance Reug Reug pourquoi pas tey jii ñun aussi mu may ñu chance. foofu loolu rek moo tax ñu koy demander. mais say morom nag potentiel adversaire yi combat derby yaa ko wen Mbaye Diagne non Mbaye Diagne wax dëgg yàlla dootuñu bëre parce que amoon na ay réero yu bari yoo xam ne peut-être comme ni ma doon waxee déggante wu ñu quoi mais bon ay nitam su may nit lañ wax dëgg yàlla bon rus naa sax taxaw di wax ci Mbaye Diagne léegi naan dama koy laaj làmb booleetuñu. waaw làmb ma booleetuñu su amee combat man damay dem jàppale ko su ma amee combat aussi dama koy oo pour mu ñëw jàppale ma. combat bi jàpp na ci. combat bi waaw jàpp na si non jàpp na si jàpp na si bu baax kay. yàgg Diène Kaïré ay morom bi. waaw kon neex na man pare naa pour bëre combat boobu. bëgg nga xeex de mais moom ragalatu xeex. waaye déggoo li ma la xanaa loolu xam nga combat morom moom yaakaar naa ne man du ma si taxaw di si wax yenn wax yi. combat boobu yaakaar naa combat bu jaadu la amateur yi tamit duñ ko bañ xanaa yéen ñaari mbëri kay ngeen bañante mais yow ak Diène Kaïré moom combat gënu ko. non man bu jaadoo damay jël wax naa ko man moom nekk moom sax di wiiri non guy gi mel na guy gi laay tudd di ko ñaan sens. ñi ci des ñëpp du ma si laaj kenn ay combat yu jaadu la parce que ñoo bokk génération te ay combat njarndéem la. doo laaj Zarko. loolu final la kooku du ma ko laaj mais loolu. yëngal na làmb ji de. Lamine li ma gën a bëgg sama àdduna nga ma wax nii tey jii comme li ma la wax rek li ma wax si Diène laa ci wax nekkul combat bu may topp di ko laaj wala leneen ak leneen mais bokk na fi ma toll nii ku ma yeewoon 5 heures de matin dama kaay bëree Zarko ma jug. yëngal na de. waaye déggoo li ma la xanaa Zarko moo la gën a xam kër gu bari xej barki Yonent bi lu tax ma bëgg a bëree Zarko xam nga de lan dama gis fitna gi muy teg ay adversaire am moo tax ma bëgg a bëree ak moom. ku ko jël kay mu teg la fitna. na ma jël moom xam na ne la muy teg gaay su ma jëlee man ma teg ko. Zarko dama ne la doful moo la gën a xam kër gu bari xej. kon day dof li muy def nii. waaye day doflu wala déggoo ma Zarko doful moo la gën a xam kër gu bari xej fuuf te jour bu juumee ba jël ma wóor na yàlla ak yonente bi dinaa ko def lu mbër dul def mbër ci stade bi. loolu. dama ne Zarko doful laa la wax moo la gën a xam kër gu bari xej li muy teg gaay su ma jëlee man ma teg ko. mais moom gisul seen face à face bi sax moom nee na bokkul ak yéen état d'esprit waaw parce que moom sport lay def yéen kenn xamul ci li ngeen. waaw yow ban sport Zarko dafay def sport. ñëpp non bokk na ci. c'est-à-dire dafa amoon jour boobu signature bi dafa amoon lu ma doyoon sëkk. moo tax mais loolu jeex na moo tax man ma jublu si moom. gis nga dama la koy wax fii Lamine malgré maa ngi demandé guy gi chance suñ ma tegaloon guy gi ak Zarko ma dem lijjanti Zarko ba pare. bokk na ci mbër yi ma gën a soxla ci làmb waaw parce que fitna gi muy teg gaay yi su ma jëlee man ma teg ko mu neex ko mun na xari ko wax naa la Zarko moo la gën a xam kër gu bari xaj Zarko moo la gën a xam kër gu bari xaj fuuf sax doful sax bay jaar ay tëngéej te équipe dama fa dugg am lu ma fa def mu leer làmb yëpp ma dugg 14 jours ma jël naa defaal ci koor ba rek moom 14 secondes ñu jox moom mobile mu dem indi certificat médical teg ko fa des. moom na fippu. combat la de jaadu na de. su fippoo ma pare si Grand Yoff. ma pare foofu laa la wala déggoo ma bu fippoo ma pare si Grand Yoff. athlète la nag te buy ñëw lu nekk lay andi. yow waaye yow man yooyu jaaxaluma la muy indi yëpp bu ko indee man ma sangoo ko saw yi muy këppaateex boppu mbaam bi bu ko indee esaat ma génne ko esaat bi. loolu moog làmb ànd wala lu mën a yàq làmb la. non déggoo li ma la wax de lépp lu muy jaay dañ gis ne man dama gis ne dafay jaay ay bisam ci lépp ba si boole sax yu si bokkul mais yooyu day am arrêt su ma jëlee loolu day am arrêt mu neex ko mun na xari ko wallaahi mu neex ko mun na xari ko su ma jëlee loolu yem fa. ci biir géew bi nga ko fay yemale wala. dama ne la man suma làmb moom comme li may wax rek bu ñu demee signature dinaa wax li ma war a wax mais lépp si fair play laa koy teg. mais Zarko damaa bëgg ma moom suñu combat lu mu sulli ma suul ko man maa pare pour loolu ak Zarko te moom sax xam na ne man pare naa ko. gis naa beneen adversaire muy Moussa Ndoye boobu tamit ci adversaire yi jaadu lamb combat yi jaadu la. lamb bu comme yi ngay wax nii yëpp ay combat yu logique la. mais Moussa xam nga lu tax du ma sori ci ay mbiram tax dafa am benn communication boo xam ne man bañu ma kenn ku ma tënk mais Moussa boo nekk doomu daangu mu ne 100 millions sax du bëre ak moom si ban raison la ko teg
Moussa wala dafa bëgg ñu jëli kee Lirou Diane jox ko wala dafa bëgg ñu jëli Balla Diouf jox ko ñooñu la bëgg. li may wax rek nekkul combat bu may rejeté mais bu paree pour bëre ak man pare naa pour bëre ak moom su ko bëggul bëgguma ko. Lirou Diane bi ak Balla Diouf sax waxin la rek. non mais ñooñu la bëgg a bëreel boo nekk doomu daangu mu ne 100 millions du ma bëre ak moom Diène Kaïré mu ne 100 millions du ma bëre ak moom kan la bëgg a bëreel léegi moom. kan la Moussa Ndoye bëgg a bëreel làmb da nga xam. kenn xamu ko waaw kan la bëgg a bëreel. xëy na ponkali ni ngeen bëggee guy gi. Garga moo ngi fële fu neex fa. Garga moom kenn gisatu ko moom Garga moom gars yi nañ bàyyi ko tudd. moom di wax koo xam ne moom gisoo ko moom sax da ngay sonal sa bopp. mënoo nekk ci làmba ji di bëre ak say morom di daanu say rakk bëre ëppale lépp ci làmb nga ne doo bëre ak ñoom. amee amul teg loolu defarul làmb ay mbokam sax dañ ko war a dindi ci communication boobu. ama neex moo waroon a bëre ak Lac Rose Babacar combat ba yàqu na moog Lac Rose tamit jaadul. waaye déggoo li ma la xanaa. combat yu jaadul la Lamine yow yi ngay wax nii yëpp. daam lu ma fàtte te jël na kooku ba mu wax Gris 2 mais Gris 2 say mbokk duñ la bàyyi nga jël. waaye Lamine man déggoo li ma la wax naa la ko sànq su may biir wax man naa bëree ku dekk ci làmb. Gris 2 Lac Rose Moussa Ndoye Zarko ñooñu ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom. Gris 2 pare nga pour bëre moom say mbokk est-ce que duñ la wax garaawul. Bankal baaraam Lac Rose mi nga lim yaa ka lim. Gris 2 Zarko Moussa Ndoye ñoom ñëpp suñ ma nee sax nañ ko def kalaaf man kalaaf sax laa gën a yaakamte wallaahi pour ñu xam jàmbaar yi dëgg promoteur yi xam ngañ ne loolu kenn waru si bañ sa morom nañ ko def kalaaf ñu bëri suñu biir. du diis ci yow. waaw man dara diisul si man wax naa la ko sànq samay biir wax damaa war a bokk si VIP yi ñi ñuy lim ci làmb. jël naa ko daal nee naa ko kii doomu dangu day xeex gauche bi moom a ci jaaxal mais nee na moom problème bi daal du ay xeex ak d'accord na mën nga xeex mais moom li ko jaaxal mooy ñi ñu wax dañuy mën a xeex yëpp ñemewuñ ko leen dóor koo ci dóor mu bàyyi. comme li ma wax rek dafa am logique boo xam ne man du ma ci dugal moom mooy tey jii man li ma gëm mooy man adversaire bu ma la ñemee ñu du ma la jël mais dama ne Lamine man encore une fois amateur yi lépp lu ñu ne combat choc la pare naa pour bëre ko xanaa loolu kañ leer na. kooku pare na daf mel ne Babacar. waaw non bien sûr kon promoteur yi ci des de. te jaadu na ko combat boobu. waaw moo Gris 2 mais pourquoi pas jaadu parce que Gris 2 benn defet la am te kii ba mu gëjee dégg mu ñu la tey defe naa ne yàgg na lool te it mu ngi wane ay preuve am te Jordan la daan bërki démb ki mu daan yaakaar naa boo leen day xool ci taxawaay da ngay xam ne ñoom ñaar tolluwuñ ci taxawaay waaye est-ce que doole ëppante gën lañ ca doon xalaat demee na ni yaakaaruma ko parce que nag bañ jeexee wëri bëre nag gis nga bañ jógee fañ mujjee waaw moo tax daal dañ koy félicité waaye diggante ma Gris 2 daal man daal gëm naa ne combat la daal waaw. Franc Sokh tamit ko fa daan yaakaar naa ne combat la ndax Sokh moom bëggoon na nga jox ko revanche bu daanee day jaadu bu Franc daanee day jaadu. combat la combat bu neex la wax dëgg yàlla combat boo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk génération comme que gars yi nee nañ vainqueur foofu suñu adversaire la waaw balaa boobu yàlla nañ am combat sax ba bërewaat fin saison bi waaw di ñaanal ñoom ñaar rek que le meilleur gagnant ñu bëre combat bu neex. kontaan nañ ci yow bu baax a baax groupe Ndiaye production kan moo jàpp ci combat bi. Ndiaye production bi mais maa ngi sant ñëpp Ndiaye production bi mais Ndiaye defee naa la waaw. waaye gisuma si kenn ñëwul. waaw mais non mais waaw loolu foofu laay waxee sax quoi dama leen di sànni xeet nii rek mais wax dëgg yàlla xam nga moom li ñu naan dompet sax si sot la bokk te bari naa fa ay nit ñoo xam ne tey ji amaana am na lu ñu ma conseillé wala la am na lu ñu def xaw ma ndax suñu borom foofu la jaaralee ndam li ndam moom fi muy jugee kenn du ko xam donc Ndiaye production bi yëpp man benn groupe làmb boobu rek laa bokk maa ngi gërëm Ndiaye production bi yëpp bépp membre bu fa nekk rek maa ngi lay gërëm di la sant di sant aussi encore une fois comme ni ma koy waxee rek borom restaurant bu baax bi Amina Giro wax dëgg yàlla moom tamit jàpp na si combat bi ci lépp benn jigéen bu baax ci man ak moom du tey du tey ku baax ci lool ci man su tuddatur bi jotee rek incha allah dinañ ko génne mais xam nañ ne mu ngi ñuy dooleel ci lépp waaw ñu ngi koy gërëm di ko sant. sa doom day. Man Ndiaye waaw kooku suma frère la suma lëf la kooku moom dama koy yërëm sax su may bëree moom tamit ñu ngi koy bigga bu baax a baax ak daaw àdduna ñëpp daal xam nga dañuy bañ a yaatal di tudd rek parce que bu ñu tuddee rek dinañ am lu ñu fàtte mais daal ñu ngi gërëm képp
koo xam ne jàpp nga si combat bi ñu jugee et di wax ne encore waa Tëngéej yëpp nañ ma gën a jàppale man suñ ma gën a jàppale tuuti rek amaana lépp lu ñu bëgg ci làmb rek mën naa leen ko indil mais encore une fois ñu ngi féliciter ñëpp di encourager aussi promoteur bi comme ni may waxee rek parce que man damay bëgg promoteur boo xam ne ñu leen di encourager mooy ki nga xam ne tey ji promoteur bu bees la saay bu ñëwee ci làmb ñun bëri dañ ko war a wan loo xam ne tey ji dafay amaat envie tëggaat beneen journée du daw parce que tey ji bu nañu seetlu promoteurs yi di ñëw yëpp dañuy tëgg benn journée am lu làmb lu leen metti ñu daw te am nañ yaakaar ne incha allah promoteur bi tëggoon combat bi mbëri ji ci nekkoon yëpp wan nañ ko loo xam ne tey ji moom il a envie mu tëggaat yeneen journée donc ñu ngi ko ci interpellé même ñun buñ ci bokkee buñ ci bokkul yëpp luy yokku làmb la dañ koy wax ne tëggaat beneen journée su ma nee sax na tëgg kalaaf mbër yëpp bëree ku si sa wërsëg nekk rek nga jël ko te mu gën ci yow. sama waa ji seetu lëg daaw Idrissa Ndiaye. Idi waaw non kooku. moom soppeeku na léegi de. non Idi suma mooy li may wax rek kooku suma xarit la. wax naa la ko kooku du làmb moo ñu boole. billahi may na ma xaalis bu bari ci combat bi xaalis bu bari ñaanal ma ànd ak man esat donc ñu ngi koy ñaanal aussi moom ci lépp lu muy yëngu rek suñu borom defal ko ci tawfeex ak taysiir waaw yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ak aussi Samba Ndour suma kilifa la moom xam na li may wax Samba Ndour Touba moom wax ji mënagul bari parce que man ak moom suñu mission àggaguñ fa waaw ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant suma staff aussi waaw du mën a ñàkk li sama waa ji wax du mën a ñàkk suma staff ñëpp jël nuyoo bi rek teg ko si Baye Modou Ayte Diagne Cis Mama Seck xam nga waaw Pamas Gueye ñëpp Iba Cis maa ngi koy gërëm aussi bu baax Ndiol Diagne non kooku suma lépp la mooy suma ménagère suma lépp kooku tamit du ma mën a wax si moom pour l'instant parce que fa ñu war a àggaguñ fa buñ fa àggee laay wax si ñoom su may kët ñëpp Baye Ma Ndiaye Aziz Malick ndaanaan Bëloo waa def sport ñëpp Bëloo Laay Mika Mohamed Amina Demba ñëpp fi may ñëwaatee gërëm bi rek mooy suma partenaire yi nga xam ne ñoo bokk écurie ak ñoo bokk Tëngéej ñëpp ngañ seen jàpp na si combat bi bu baax non ngañ aussi borom protéine yi waaw turandoom la rek ngañ borom protéine yi yàlla xam na ne vitamine yi ma doon naan yëpp ci moom la jógee te du saay bu ma koy jox xaalis dafay bañ pour jël ko ñu ngi koy ñaanal gis nañ ci lancé bi nekk yàlla na ko yàlla yokk ci lépp parce que bu yokkoo rek ñun ñu yokk ngañ seen laa wax champion en lutte simple waaw moom aussi combat bi man ak moom ñoo ko préparé Caaka Fay bandi 40 ans Kaani Sadam góor gi étudiant waaw bandi ñooñu ñëpp ñoo bokk écurie man li nekk sama ginnaaw xamuñu ko sax maa ngi dégg Père Tafa di si wax ay waxam mais naka bàyyi ak ñun waa Tëngéej la non bari na ay mama yaa xam nga gàmmu gay suma Cheikh Ronaldo maanaam ñëpp daal mbaru Tëngéej yëpp Cheikh mu ndaw ñëpp Ronaldinho waaw ñooñu nga xam ne tey jii man ak ñoom la yàgg na lool ñu ngi ñaan daal laamu Tëngéej daal ca kaw ca kanam waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp jaajëf. le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop mbokk yi bés bi ñu doon xaar agsi na les 15 ans de Ndiaye production 15 ans d'existence d'expérience et de réussite mbokk yi bésu le 29 mai Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am mbër yi amateurs yi reporters yi communicateurs traditionnels yi képp koo xamante ne ni sponsor nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye mi ngi lay invité ci bés boobu grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2 trompeur numéro 2 ak Boy Diop ci bés boobu la ñuy bëre sox numéro 2 ak Farou Jar ak yeneen i combat espoir dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop mu bégal amateurs yi sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business